alhadiya tajizubul murida ila saada adiya ji nga indi déglu li ci suñu borom. mbokk mi bul fàtte abonné Tabaski Cross bi ngir ngeen mën di jot ci suñuy adiya day xëcc ak murid yóbbu ko ci texe wóoluwil maqaamaat da koy xëcc yóbbu ko ci daraja yu kawe wa kasratil maali da koy xëcc yóbbu ko ci ak da koy indil alal ju bari wa toolul umri day waral aw fanam gudd wa mahabbati naasi day waral nit ñi bëgg ko wa sabxil aqraani day waral mu jiitu ak maasam wa adami ru'yatil malakayni fil qabri day waral bu duggee ci bàmmeel du gis ñaari malaayika yi wa suraatil jawaasi ala siraat day waral bu ñuy jéggi siraat ñi di xabar ñi koy daanu moom mu romb bu gaaw wa laa yaraa fitnatal xabri bu duggee ci paxum bàmmeel du am fitna buñ demee yowmal xiyaamati kenn du ko xisaab te bu dee tabbi àjjana te ñuy jëkk a tabbi àjjana ca lay bokk sax yi duñ ko lekk ci paxum bàmmeel ak yeneen i njëriñ ne ko addiya daal ay njëriñam ci yoo xam ne xalima mënu koo bind làmmiñ mënu koo wax lu waral loolu alhadiyatul waahida yu sax saahibuhaa bisnay ashara alfan benn addiya danañ ko fay borom fukki junni yoon ak ñaar la gën a bari kenn xamu ko ku dul suñ borom